أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعتفي بنظرة تأتي لنا بظفر وبعد وأمدد أخرى الحضرات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñuy suivre ci chaîne YouTube bi ñu ngi bëgg a ñëw continuer ci fàttali wante ñi daan def ci mbindu Cheikh Ibrahim ñu bëgg a jël nag téere bu ñu wax ruuxul adab nag mooy téere bi nga xam ne moom la Baay njëkk a bind tuddee ko ruuxul adab moom ci boppam moo ko tuddee noonu ndax ca mu jagwoy ba moo ne samaytu za nazma bi ruuxil adabi wala bu la neexee nga ne samaytu za nazma bi ruuxul adabi lima xawa min xikamin wa adabi moo ne samaytu tuddee naa za nazma bi le wéy ndax wéy la bi ruuxil adabi ci ruuxul adab tuddee naa wéy bi ruuxul adab ngir lan lima xawa min xikamin wa adab ndax lim làq ci ay xam-xam yuy jëriñ ak ci teggin Cheikh Tidiane radiallahu anhu daan na mébét bind téere boo xam ne da ciy wax teggin diggante taalibe ak sëriñ ànd ak ne daanaka waxam yëpp sax daanaka loolu la ay leetaram da ngay gis ne loolu rek la ci wax ànd ak ne téere bi ñuy wax sax risalatul imtinaan bi nga xam ne Aliin Tamasini moo ko bind te téere ba du dara lu dul ay waxu Cheikhu Tidiane rek di wax ci waxu teggin taalibe ak sëriñ da ngay gis ne ci loolu rek lay wax waaye daal Cheikhu Tidiane radiallahu anhu mébétoon na bind téere boo xam ne da ci wax teggin diggante taalibe ak sëriñ kon mun nañ ne mébétam boobu moom la Cheikh Ibrahim matal fii téere bi mu ngi ko tuddee ruuxooy teggin ndax dañ ne pay yàlla bi amul kenn ku ci am dara lu mooy ci buntab teggin bàyyi nag ñëw tuddee téere bi ruuxuy teggin kon teggin googu nga xam ne mooy tax nga am dara ci pay yàlla bi moom ruuxu gi ci boppam la la jox nii li nga ciy déggee mooy téere bi képp ku ko jàng képp ku dégg lim làmboo nga wogu di ko jëfee yow amut sikk ne yow di nga ràññeeku ci teggin téere bi nag siiw na ne baay bi mu koy bind mu ngi am 21 ans loolu siiw na te itam kenn dàqu ko ndaxte bu ma defee leeral bi di nga xam ne kenn dàqut loolu li tax nag wax jooju siiw ne baay mu ngi ko bind bi mu amee 21 ans ca mujj ak wéy ba bi mu waxee ne lim tuddee téere ba pare daf ne mu'taziran inda zawil ababi maa ngi sàkku ngànt ci borom xel yi wa munshidan di wéy xawla fatal andaabi waxu jàmbaaru wéykat ya te lii nee nañ borom laxdar yu moo ko waxoon moo waxoon ne wali bani ihda wa ishrina sana maziratun maqbulatun mustahsana moom borom laxdar yu moo ne woon borom ñaar fukk ak benn ci ay at koo xam ne ñaar fukki at ak benn rek la am di taalif téere wax dëgg ngant buñ ko nangul loolu lu rafet la ñu nangul ko ngant lu rafet la ku am 21 ans rek di taalif téere kooku bu ci yàq amee ñu nangul ko ngant lu rafet la kon loolu ci buntab toroxlu rek la ndax Baay téere bi moom la bind bi muy tàmbali waaye ba bim fi jóge laalaatu ko kon nga xam ne amul yàq waaw mooy li Cheikh Mouhamadul Mahi suñ sëriñ di wax ne Baay boo ko toppee da ngay yaakaar ne màggul ndaxte waaye da ngay mujj gis ne dafa màggee ndaw Baay dafa judd rek mat waaw te loolu waqatama fatxi dina ko tegtale waaye daal ci gàttal kon ma ne siiw na ne ci 21 ans la ko bind léegi nag comme ay jàngkat nañ xool li taarix wax léegi buñ jëlee
juddug baay li siiw mooy ne baay mu ngi juddu 1320 baay mu ngi juddu 1320 loolu nag li tax mu siiw mooy ci kaashiful albas bi Cheikh Seydi Ali Cissé radiyallahu anhu di bind tarjumul muallif bi muy xamle baay ci téere bi dafa xamle ne mu ngi juddu 1320 de l'hégire gannaaw gi nag baay da ko bind lettre ne ko li nga bind ne 1320 ci laa juddu loolu bu dee ci ñu wër nga ko jëlee bu ko dindi bu ko faase bu dee ci ñu wër nga ko jëlee bu ko faase bàyyi ko noonu ànd ak ne wutee ci taarix ci juddu ñu mag ñi loolu moom yàgg na fi waaye nag booy bindati bindal 1318 loolu moo gën a wër ne ci laa judd kon baay lim saxal mooy ne 1318 ci la judd téere bi kañ la ko bind mu ngi ko bind te loolu itam wax na ko ba tey fii aamil isnayni wa arbaina baada salaasi ashrata miina moom dafa taarixal téere bi mu ngi ko bind ci 1342 léegi nag boo jëlee 1342 moyen si 1320 loolu dalay jox 22 ans ci atu weer wi boo jëlee maanaam at ci gàddaay yonent bi boo jëlee 1342 nga moyen ci 1318 bi mu gën a wër te bàyyi saxal ne ci la juddu dalay jox 24 ans kon buñ ko xoolee ci atam gàddaay bi ci atam weer bi baay bi muy bind téere bi ci li gën a siiw mu ngi am 22 ans ci li gën a wër mu ngi am 24 ans waaye nag li tax ma ne la 21 ans bi dàquñ ko ndax atab lunaire bi day gën a gàtt atu weer bi léeg-léeg day gën a gàtt année lunaire bi day gën a gàtt année solaire bi moo tax boo ci jëlee 22 ans mun na doon 21 ans wala moyen sax ci atum solaire bi moo tax 21 ans bi itam kenn dàqu ko ndax taarix itam mun nga ko saxal ndax atu weer wi année lunaire bi ma ne mooy gën a gàtt bu fekkee ne mooy gën a gàtt toujours day raw kon année solaire bi waaw kon daal loolu laa doon leeral kon daal ci li gën a siiw buñ jëlee ci année lunaire bi moom bi bàyyi di bind téere bi suñ ko taarixalee mu ngi juddu 1320 ci li gën a siiw bind ko 1342 kon ñu jàpp ne boobu mu ngi am 22 ans bu dee nag ci li gën a wër la muy 318 dem ba 1342 mu bind ko mu ngi am 24 ans waaye ma ne ba tey ci année lunaire bi buñ ko xaymaa ci année solaire bi nag mun na gën a wàññeeku kon 21 ans bi itam kenn dàqu ko waaye nag baay bi muy wax ne wali bani ihda wa ashrina sana jublu woon ci ne moom 21 ans la wax da ko doon wax rek ngir toroxlu wane ne bi muy bind téere bi xale la kon téere boobu ci lañ bugg a ñëw leeral boobu yaakaar naa dina am solo ndaxte taarix rek la ñuy wax ndax li tax ñu koy wax dañ gis itam suñ sëriñ daan si sonn ci leeral loolu wax na ko sax ci benn dars am ku ne ko kon bi mu koy bind amul 21 ans mu ne ko ku jàng du jël waxu mbedd ki jàng du jël waxu mbedd waaw yow yaa jàng ne bàyyi lii la juddu jàng ne lii la taarixal téere bi kon loolu ngay jël waaye doo jël waxu mbedd kon ñu jàppee ko noonu kon ñu jublu ci firi téere bi ma ne ruxoy teggin la ko bàyyi tuddee ndax lim de làq nim ko waxee ci ay xam-xam yuy jëriñ ak ci teggin mu tàmbali nag bi muy wax dafa présenté wu mu ne yaqulu mu ngi wax maanaam jamono bu ne rek wax jooj day sax mu ngi wax waxul ne xaala bu doon xaala mooy wax na waaye yaqulu mu ngi wax ibrahim turam la moom baay ibrahim lañ ko tuddee te ibrahim biñ ko tuddee mooy ki ñu daan wax sëriñ Kellel ibrahima Kellel moom nijaayam la moom lañ ko tuddee ibrahima boobu mooy kan najlul xaaji abdil ilahi mooy doomu alxaaji abdil ilahi ibrahima doomu alxaaji abdullahi mooy wax ak ñun lu tax muy présenté wu ndax diine
moom imam Malik daf doon wax ne inna haza diina ilmun fanzuru mimman taaxuzuuna ilmakum mu ne diine ji xam-xam la diine ji xam-xam la kon na ngeen xool fan ngeen di jëlee seen xam-xam xam-xamu diine ji du ku nekk rek lañ koy jëlee waaw moo tax muy présenté wu nga xam kii wax kan la bi mu waxee ne mooy doomi alhaaji Abdoulaye nga xanaa mun nga ne nekk doomu alhaaji Abdoulaye rek waru tax nga wax ci diine mu xamal la nag kan mooy alhaaji Abdoulaye badrina suñu weer alwahaaji ba di tàkkaakoon waaw weer bu leer bu di tàkkaakoon leeral gox yëpp maam alhaaji d'ailleurs tolluwaayam sax moo tax mu mun a am doom yi mu am waaw damay wax ne maam alhaaji doomam yi ku ci nekk rek fees nga àdduna waaye nag da ngay gis ne mbiram baay tax na ñu bëri sax boo gëstuut doo leen xam loolu la mbiram baay la kenn xam lu mu doon waaye maam alhaaji doomam yi keñ ku nekk rek fees na àdduna kon weer la boo xam ne day leeral ndax loolu sax moo tax mu mun a jur xalifatu Cheikh Tidiane mooy te loolu da ko doon ñaan te ku ku nekk rek mun a taxaw di ñaan jur xalifa Cheikh Tidiane de waaw loolu day am noo mel doo ko mun a ñaan mu ne gannaaw loolu min baadi bismillahi gannaaw bismillah mu wax bismillah suma alhamdulillah toppi sant yàlla mu ne gannaaw bi mu waxee bismillah wax itam alhamdulillah lu tax loolu bàyyi niti sunna la moom lu yonent def rek lay def ida saara xayru naasi surtout waraahu mu ne bu ki gën ci mi dee fi doxee ma dox ci gannaawam wa in xalla yawman bu doo taxutoon ak woy bi daf naan wa in xalla yawman xallaltu bu taxawee ma taxaw waaye woy bee tax andi watut xallaltu bi moo in wa xalla yawman mu teg ci ne fal masiru baidu dox bi lu sori la ndax yonent du taxaw kon keñ moom sunna rek lay topp te yonent moo ne kullu amrin zi baalin laa yubda'u bi bismillah fa huwa abtar te beneen riwaaya daf ne laa yubda'u bilhamdi lillahi fa huwa abtarun lépp lu xam ne dafa am solo te tàmbalee wuñ ko ci bismillah wala ci alhamdulillah loolu lu dogg ci barke la barkeem day dagg mu ne gannaaw bi mu tuddee yàlla sant ko moom yàlla bi nga xam ne zi tawli mooy borom ak xéewal al azimi ba di aji màgg al majdi ba ci aji tedd mooy borom xéewal waaw yu màgg yi xéewal yu tedd yi ba tey itam azim ak majdi gi yëpp mun na dellu ci yàlla te loolu ay turam la al azim al majidu yooyu ay turi yàlla la waaye zi tawli borom ak xéewal al azimi ba di aji màgg al majdi ba di aji tedd waaw mun na dellu ci tawlu gi ma ne azim ak majdi waaye itam mun na dellu ci ay turu yàlla la mu ne nasihatun maanaam haza nasihatun lii laaya biir la min nii bu tukkee ci man Ibrahima najlul xaaji Abdullahi illaa ixwaani jëm ci samay mbokk ñan mooy mbokkam mooy jullit ñi waaw lii bàyyi jullit yëpp la ko bind mbokkam yi innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum moo tax mu ne lii laaya biir la ndax yonent moo ne addiinu nasiha qulna liman qaala lillahi wa li rasuli wa lil kitaabi wa li a'immati muslimina wa amatihim yonent daf ne diine laaya biir la ñu ne ko ñeel kan mu ne ñeel yàlla ñeel yonent bi ñeel téere bi ñeel njiitu jullit ñi ñoo ñëpp nga laaya leen biir mooy lan nga topp seen digal waaye itam ñeel mbooleem xeet wi yëpp sax ñooñu laaya biir mun na jógee ci yow dem ci ñoom waaye itam laaya biir mun na jógee ci ñoom ñëw ci yow kon laaya biir boobu la bàyyi di def mbokk yi lu mu leen di digal fal tumsiku mooy leen tariqata tijaan yi ci tariqa tijaan imsaak bokkut ak axzu mooy jàpp rek waaye imsaak mooy ngoy mooy loo xam ne jàpp nga jàpp boo xam ne dara mun na la teqaleeg loolu tariqa tijaan yi waxut tariqa tijaaniya waaye daf ne tariqata tijaani tariqa Cheikh Ahmad Tidiane bi la wax jàpp leen tariqa Cheikh Ahmad Tidiane bi tariqata at tijaani ndax lu tax tijaani Cheikh Tidiane moo bokk ci tribu bu ñuy wax at tijaanata boobu tribu la boo xam ne
yaayam ci la bokk moo tax ni jaayam yi ci tur bi boobu lañ bokkoon muy tijaanata du tii gi kenn du ko xëcc ti la waaw tijaanata googu nag buñ ci askanee dara dañ naan tijaani wala tijaaniya kon cheikhu tijaan ci tur bi boobu la bokk foofu la dàkkante boobu jógee mu ne na ngeen jàpp ci tariqa tijaani bi tijaani mooy cheikh ahmad tijaan ci boppam jàpp leen tariqa cheikh ahmad tijaan bi lu tax nag lii jara bàyyi xel bàyyi waqad tamma fatxi inda mahdi waqad anat jamiu rijali lgaybi taxta qadaa'i fama qata'u fi sharqi walgarbi fatfadan illa makkatin illa li chammi shadaa'i walimla wa ayni lyowma aynu muhammadin sara sirruhu fi haykali wa riwaayi bàyyi mu ne fatxu mat na bi mu nekkee ci berso mbooleem góori xaybu yi nekk ci ron jaayanteeg moom nekk ci ron atteem mu ne ñiy dagg àllu tungu yi di dem ba màkka defuñ ko lu mooy lu pour xeencu di xetam mu ne lu tax du wax loolu ndax tey jii jëmmam mooy jëmmu Muhammad melokaanam mujj na royaat ci melokaanam kooku noonu ci njëlbeenam boobu nga xam ne mat na ci sëkk mu ngi lay digal nga jàpp tariqa tijaan waaye ba mu demee ba nga xam ne mu ngi bind testament am li mu bëgg a mujjeen dénkaane la mu ca mujj a wax phrase ba mujj fa aleykum bil awraadi tijaaniyati fa innaha kanzun lil ahyaayi wal amwaat maa leen dénk wirdo tijaan bi ndax trésor la ñeel ñi dund trésor la ñeel ñu dee kon baay bu diglee ñu jàpp tariqa tijaan dar na jàpp te itam dina la ko layal ba nga xam ne lii jar na jàpp mu ne tariqa mahdil fadli mu ne tariqa la boo xam ne bu sell ak ngëneel la mooy ngëneel loo xam ne fàggu woo ko yàlla rek moo la ko may mahdu mooy la xam ne raxul dara mu ne tariqa mahdil fadli tariqa la boo xam ne tariqa ngëneel gu raxul dara la warit waa ni ak ngërmande yàlla képp ku dugg ci tariqa bi rek na nga xam ne yàlla la muur ngëneelam ba nga dugg ci ak i ngërmandeem te loolu mayu yàlla rek la du sa ngóora mahdil fadli wa ridwaan sell ak ngëneel la sell ak ngërmande la ussisa ñu ngi ko tabax bi sunnati ci sunna wal furqaani ak alquran tariqa bi nag ci sunna ak ci alquran lañ ko tabax ndax li tax tariqa bi ñetti sikar la istighfar xam nga bu taxutoo nag li nga xam ne am na ñoo xam ne yàlla mayu leen tawfiq loolu du jar sax lay waaye li ma wax rek ne du ci xel du ci ngóora yàlla lay tànn rek boole la ci waaye bu la ci boole wut da ngay mujj sax ëlbatiku di ko weddi waaye tariqa boo xam ne istighfar la istighfar keñ xanaa bu ñëpp amoon tawfiq kenn du weddi ne ci dina la bokk tariqa boo xam ne salaatu ala nabiya xanaa keñ ku am tawfiq doo weddi salaatu ala nabi tariqa boo xam ne laa ilaha illa allahu la ñett yooyu ñett sikar yooyu la bu dee kurus gi moo la ci jaaxal kurus pour compter la rek boo amee leneen loo compter lu dul kurus nga jël ko yaa xam looy compter waaye kurus munoo ko diingat kurus mun nañ ne sunna la ndax saxaaba yonent bi dañ doon sàbbaal di jël ay xooxu tàndarma di sàbbaal di yëkkati di teg loolu moo kurus lu ko utale moo tax sax am na ñu ma gis ñu nas kurus boo xam ne dañ ci def ay xooxu tàndarma loolu moo xam naa pour tontu ñiy diingat kurus la ndax saxaaba yi dañ doon jël ay pour tontu ñiy diingat kurus la ndax saxaaba yi dañ doon jël ay xooxu tàndarma buñ sàbbaalee di teg kon kurus gi moom pour compter la rek lu tax nag ñu koy compter yonent moo ne afdalul a'mali ilallahi atwamuha wa in qalla mu ne jëf ji gën wala sax afdalul a'mali wa habbuha ilallahi adwamuha wa in qalla jëf ji gën ci jëf yi te moo gënal yàlla itam mooy li nga xam ne dafa sax donte dafa néew mooy li nga xam ne dafa sax donte dafa néew xanaa nag boo buggee saxal dara di nga xam nu mu toll looloo ci andi konte gi kon kurus moom boo munta wax ni sunna itam ngir yàlla bul wax ne bidaa la te sax loolu comme saxaaba yi dañ doon jël ay xooxu tàndarma di compter kurus gi pour compter la rek kon kurus moom sunna ci boppam la léegi boo jëlee sa kurus ne da ngay wirdo bismillah looy tàmbalee da nga naa auzu billahi mina sheytaan rajim lu tax nga wax auzu billahi mina sheytaan yàllaa ne fa iza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi mina sheytaani rajim boo buggee jàng alquran muslul yàlla ci seytaane te da ngay jàng si alquran
léegi boo waxee auzu billahi mina sheytaani rajim yàlla ne nga muslu yàlla seytaane booy jàng alquran nga teg ci lan fatihatul kitab nga xam ne moom lañ mun nañ wax ne sax mooy alquran ndaxte boo taxawoon tey ne da ngay julli tali baqara ba naasi te fatiha bokku ci sa julli wërut te fatiha boo ko taree rek julli gi wër na kon fatiha noonu la toll yónnent ne képp koo xam ne yàlla may na la nga mokkal fatihatal kitab mi nga jàppati ne yàlla may na keneen lu ëpp lim la may mu ne màggal nga lu yàlla doyadal waaye itam doyadal nga lu yàlla màggal maanaam fatihatul kitab dara farewu ko kaw te yàlla ne faqra'u ma tayassara min alquran jàngal lu la jàppati ci alquran nga jàng fatiha gannaaw gi nga ñëwaat jàng astaghfirullah wala astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ca wasifa yàlla ne wastaghfirullah inna allaha ghafurur rahim jéggalul yàlla ndax yàlla day jéggale te dafa yërëm nga jéggalu yàlla après boo ci paree looy wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin waa bu dee wirdo bi sartaluñ ci salaatu fatiha wirdo suba bi ngay def ngoon salaatu ala nabi boo jàng baax na salaatu ala nabi rek lañ wax waaye bu dee ci wasifa moom faw ci salaatu fatiha bi ànd ak ne ku xam ngëneel bi ci salaatu fatiha doo ko bàyyi mukk di jàng beneen salaatu waaye itam bu fekkee ne salaatu fatiha bi moo la ci jaaxal nga bugg ko weddi ne ndax bokkut ak salaatu ibrahimiya bokkut ak salaatul ummiya yow yonent moo ne yustajaabu li ahadikum ma lam yad'u bi ismin aw qati'ati rahimin yàlla day nangul képp kenn ci yéen ñaanam fekk ñaanut loo xam ne day dog mbokk ak day bàkkaar fekk ñaanut loo xam ne bàkkaar da cee ne ak loo xam ne day dagg mbokk te xanaa salaatul ala nabi julli ci yonent bi bàkkaar nekku ci dagg mbokk waaye li tax ñu war a julli ci yonent bi loolu dama ko wax ngir wëral sixa salaatul fatiha waaye yàlla moo ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima daf ne naka yàlla inna googu day feddali inna allaha naka yàlla wa malaikatahu ak malaakaam yi yusalluuna dañuy julli perpétuellement maanaam loolu du taxaw jamono bu ne rek ñu ngi julli ci yonent bi mu ne yéen ñi gëm yàlla julli leen ci moom te sëlmal waaw kon yonent bi loolu wàccee ñu ne ko xam nañ nuñ lay nuyo gi moom xam nañ ko léegi nu ñuy jullee ci yow mu wax salaatu ibrahimiya wax salaatu ummiya waaye yonent yooyu la wax waaye ne duwul ne yooyu rek a wër ndax te ku ci ñi li ma jaaxal nag mooy ñi dingat salaatu fatiha ku ci taxaw sa minbar moom di nga andi sa julli goo xam ne yaa ko fent te loolu moom nga bugg ko saxal salaatu fatiha bi nga xam ne ci xaybu la jógee yow nga bugg ko weddi kooku daal day doy waar moo tax da ngay gis ne tariqa tijaan moom ku ko weddi rek yàlla la mayu tawfiq loolu nag yàgg na fi waaw kon nga def salaatul fatiha yàllaa ko digle noonu te itam siixa am na sax ñu ne salaatul fatiha d'accord li ci ne yëpp wax ji wër na waaye baatab saydu bi ci ne tax ndax yàlla mooy as saydu waaw yàlla mooy as-sayyidu waaye ñun bi ñuy julli ci yonent bi waxuñ ne allahumma salli ala as-sayyidi ala sayyidi waxuñ loolu de allahumma salli ala sayyidi ala sayyidina rek lañ wax te sayyidu googu yàlla xanaa yaxya moo gën a néew daraja yonent bi wa sayyidan wa xasuuran wa nabiyyan min as-saalihin mu ngi noonu ci alquran yaxya ya ngi noonu yàlla di ko tuddee sayyidu Seydina al Hasan yónnent toog naag saxaaba yi am ku ñëw rek mu ne qumu ila sayyidikum comme baata sayyidu ku tere ñu koy wax sang la baata màggal la rek te yónnent moom mooy sayyidul awwalina wal axirina kooku kay yow moom du wax ci boppam naan sayyidu ndax loolu day niru tiitaru yow yaa xam ne mooy sa sang booy wax nga appliqué ko ci wax na ne inna ibni haada sayyidun sama doom ji Xasan sayyid la muy wax ci sëtam Xasan inna ibni haada sayyidun Xasan doomu Fatimatu mu ne yàlla dina yëwanal ñaari kuréel yu réeroo ci moom yàlla nent yi ngi noon Seydou Xasan moom mu ngi koy wax Xasan waaye yónnent buy wax ci boppam kañ du wax ne moom sayyidu la yow yaa xam ne moom sa mooy sa sayyidu kon loolu mooy tariqa tijaan istighfar salatu ala nabi la ilaha illa allah istighfar
kenn munta ñeme ba ne waaw ñii diingat yëpp dañ lay wax kullu bid'atin dalala waaw kullu muhdasatin bid'a te am na riwaaya boo xam ne sax bu muslim bi kullu muhdasatin bid'a du ca ñëw waaye loolu kullu googu ñi leerlu yëpp dañ ne dugalut yëpp ndax bari na alquran ay kullu yoo xam ne du dugal lépp kon loolu kenn dàqu ko ndaxte istighfar salatu ala nabi beneen xadis biñ lay wax mooy man ahdatha fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun képp koo xam ne sos nga ci suñ mbir mii loo xam ne bokk ci danañ la ko delloo istighfar de moom mu ngi ci alquran ci la bokk mu ngi ci sunna yonent bi salaatu ala nabi mu ngi ci alquran mu ngi ci sunna yonent bi laa ilaha illallah fazkuruni azkurkum tudd leen ma tudd leen laa ilaha illallah sax bu ñu yeboo ne mooy diine yëpp kon loolu itam mu ngi ci alquran mu ngi ci sunna yonent bi kon ka Cheikhu Tidiane daf moom mérite bi mu ci am rek mooy tasaare ko ba nit ñi jàpp ko def ko système rek la am mérite boobu waaye moom kañ dañ ko askan waaye tariqa bi amu ci dara tariqa bi tariqa yonent la tariqa bi tariqa alquran la te mu ngi noonu fees dell ci alquran buñ ko toppee noonu du jeex kon ma ñëwaat rek bàyyi mu ne nañ ngoy ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane bi ndax tariqa bu sell ngëneel la mooy ngëneel gi dañ la koy may rek du ci sa ngóora waridwaane ak i ngërmande ñu ngi ko tabax ci sunna ak ci alquran loolu xam naa leeral googu pour wane ne ci sunna ak ci alquran la moo tax te bugguñ dars yi di gudd ndax nit ñi dañ koy télécharger bugg itam muy neex a déglu moo tax leeral boobu rek lañ ciy andi kon tariqa tijaan gannaaw biñ leeralee juddu baay boobu nga xam ne day leeral at yim amoon bi muy taalif téere bi waaye itam leeral ne tariqa tijaan bi jar naa fonk ndax baay moom la jëkk a dénkaane dundaat dem fu ne wër fu ne gis lu ne ci xam-xam téere bu ne baay gis na ko waaye gis nga ne mujj gi dafa dellusiwaat ba ci testament am tariqa tijaan boobu la digle ne nañ ko jàpp te ku ko jàpp da ngay gis barke tariqa bi nii xanaa nga bañ ko fonk te li ci topp dina la wan ne du jàpp ko rek ci ngay amee ngëneel yi waaye di ko pratiquer waaye képp ku ko pratiquer rek dinañ gis barke tariqa boobu ci yow waaw ñi fi tudd ñëpp tariqa bi moo leen defar góor ñi ànd nag Cheikhu Tidiane yëpp muy Alin Tamasini muy Abdallawi muy Cheikh Ahmad Shukayriji muy Cheikh Mohamadul Misri borom jamia muy Ibrahim Rayahi nga xam ne moom la bàyyi di tudd doon barhamuhul ashar ci famadhu kon nga gis ñoo ñëpp lu leen defar tariqa bi moo leen defar nga ñëw ci Sénégal jëlal ku mel ni Cheikh Omar Fouti nga xam ne Sénégal moom ñu ngi gën a focaliser wu rek ci aspect guerrier bi waaye lim taalif ci xam-xam rimaax rek nga xam ne doy na àdduna xoolal kooku tariqa tijaan moo ko defar nga jël Seydi Hadji Malick Sy ak nim toll tariqa tijaan moo ko defar nga jël El Hadji Abdoulaye Niass ak nim toll tariqa tijaan moo ko defar nga jël nag Cheikh Ibrahim Niass nga xam ne moom Cheikhu Tidiane bi muy dem dafa dige ne fayda dina ci feeñ waaw fayda boobu bu ñëwee da ngay gis nit ñi di jàpp ci tariqa bi ay kuréel fayda boobu nag léegi xanaa ku doon werante too tey ne Baay radiyallahu anhu mooy borom fayda boobu nga xam loolu yëpp may yooyu yëpp nga xam ne tey fépp fu lislaam yegg rek tariqa Tidiane yegg na fa fayda Cheikh Ibrahim bi sax dañuy wax ne moo ko fa yeggale nga xam ne boo demee ba Bermude boo demee ba Trinidad Tobago boo demee ba Inde xanaa kañ loolu mu ngi loolu sax li tax ñu war a nangu ne lii mooy dëgg yónnent yàlla daf ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linaasi yónniwuma la lu may ci boolem nit ñi waaw kon buñ ko buggee emale ci benn gox rek kon aaya boobu nuñ koy def moo te nag yeggale oote boobu ci mboolem gox yi gisuñ ko lu may ci Cheikh Ibrahim gi lañ gis loolu moom moo ko yeggale ci mboolem gox yi te ba léegi ay sëtam ñu ngi continuer di ko yeggale ci mboolem gox yi kon ñu ngi ñaan yàlla saxal may googu kon yàlla nañu yàlla dundal ci tariqa bi
te rey ñu ci te may ñu bëggeelu Cheikh Tidiane ndax Baye waxoon na ne gis na ne jamono ji yàlla dafa omat nekk gi yëpp jëma leen ci arkane te kenn du mucc ci alkande googu lu mooy koo xam ne yàlla may na ko mu bëgg Cheikh Tidiane kon yàlla nañu yàlla may mbëggeel ak Cheikh Tidiane mbëggeel ak Cheikh Ibrahim Niass mbëggeel ak yonent yàlla Muhammad te loolu tegtalewul lu dul bëgg yàlla kon yàlla nañu yàlla may dégg ak topp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin